Assalamualaikum guys, video tay bi dama len di wan nan ngeen ni côté sen ay appel entrant manam nan ngeen ni côté sen ay appel comme bo tégué fen sa téléphone kenn du mëna raccrocher téléphone yow kessa ya koy mëna raccrocher ben application la application bi disponible na ci Play Store fin vidéo bi na le wan nan ngeen télécharger application bi bala ñi commencer bu féké nouveau ci chaîne bi bul faté abonner activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gëna am doole tamit bul faté like vidéo bi am solo ci chaîne bi légui ñu ouvrir application bi application bi mo nekk ni bo diké da ngay bëss verrouillage d'appel entrant après nga bëss paramètres légui bu la indé paramètres nga autoriser application bi nga bëssat paramètres nga autoriser waat application bi autoriser après mu indil la mode verrouillage yaay tan motif wala mode verrouillage 2 chiffres wala mode verrouillage 4 chiffres wala mode icône wala bouton d'appel légui bëss mode motif mo leen mode motif bi nu muy mel mode motif bi schéma la yene tan schéma bu ngeen ci def comme schéma ni ku leen wo schéma bi ngay duggal après téléphone bi nga mën ko raccrocher légui ngi dem ci mode verrouillage 2 chiffres yene xol code bi ngeen ci def légui ngi dem ci mode verrouillage 4 chiffres comme mode verrouillage 2 chiffres la yene xol 4 chiffres bu ngeen ci def ñi légui ñi dem ci mode icône bo démé ci mode icône yene tan icône bi comme kanam yi ban nga ci jël comme bo tané icône bal bi wala icône bi ci souf chose comme ñu del icône bi ngeen koy tanat da ngeen di tan icône bi wala icône bi ku leen wo icône bobu ngeen di bëss légui nga mëna ubbi sa téléphone pour nga mëna jël appel bi légui tamit ñu dem ci mode bouton d'appel légui bouton d'appel mi démé da ngay comme ça bu la wowe da ngay pousse ni sa loxo poussat ko né comme ñu nga pousse ni sa loxo poussat ko ci kaw non lay démé boko après nga defaat ni defaat ko ci kaw gis ngeen ni après nga bëss suivant nga mëna def sa mode légui ñun dañuy jël mode verrouillage 2 chiffres comme ñu def 2 defaat 2 légui après ñu def suivant même yeneen ni boko défé dang koy bëssat ko après nga def suivant bo bëssé suivant ci so dalay expliquer nu mi démé légui dalay wo mu ni la répondre à un appel application bi mo lay wo pour nga répondre mu expliquer la nan lay démé légui ñu def répondre à un appel essayer gis nga application bi mi ngi ñuy wo instant bi mi ngi ñuy wo légui fi ba defo code bi do mëna ubbi sa appel pour nga mëna wuy dal appel bi légui ñu def code bi ñu def légui gis ngeen ñu mëna wuy appel bi bo bëggé changer tamit sa code bi nga def légui da ngay duggaat ci changer le mode légui fi nga tanat ban mode verrouillage ngay jël légui nan ngay télécharger application bi ci Play Store bo diké Play Store da ngay taper couchegram lien bi na ko def ci description vidéo bi protéger vos appels couchegram ni la application bi mel li mo nekkon vidéo tay bi bu fekké vidéo bi neex na la bul faté abonner activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gëna am doole kon gaay ba benen vidéo inshallah